يا إلهي واجزينا أبدا أنا محمد المختار في القدام وسلينا يا إلهي واجزينا أبدا أنا محمد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم على الصفوة الأنام سيدي بني العدنان سيدنا محمد صاحب الشريعة والبرهان وعلى آله وأصحابه وتابعين لهم بالهدى إلى يوم الدين. ورضي الله عن شيخنا سيد أحمد بن محمد بن سالم التجاني وعن سائر خلفائه عليهم أجمعين. إخواني وأخواتي، هذه الزيارة إن دلت على شيء فإنما تدل على إحياء أو على التجديد علاقات جرت بيننا وبينكم وجرت بيننا وبين هذه الحضرة الربانية المالكية الصديقية. وننتهز الفرصة لنتوجه إلى الله سبحانه وتعالى سائلين له أن أعاد هذا العيد أي الحفلة المولودية أن أعاده باليمن والتوفيق والسلام والبركة. ونحييكم بتحية الإسلام ألا وهي السلام، سلام كمطلول من المسك أصفر إذا شمه أنف الحبيب تذكر. سلام من الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مكي طالبي نيغي رك جوك سونو كادو تي كادو هذا الاخ المحبوب عند الله الحاج مسلكن di fessel sunu mbekté gannaaw bañu len feñalalé sunu ziyara deug ci yéssal sunu ciofel ak sunu kolléré sunu digënté ak yeen sunu digënté nun دائرة المقتفين بآثار الآباء والأجداد أك حضر يلا بي يلا تيرلن نو بوكتي يلا نكو يلا سخال ني نيو مبوكي في دجي ييب زيار لن مسو لن تشونو ndokel len ci guddigi nga xamanteni moy sabab binu dajale nun ak yeen ci eutugu tedd bi niko mbok yi ma jitu waxe mudi occasion ci nun nu dellu yeesal sunu ko lere
mudi occasion ci nun nu delu yeesal sunu njabotu ci kilifa gu tedd gi nu am tay te muy symbole mak ni di cheikh mohammedul mansour ayyada allah bi nasrihi mu jaare ci jëmmam dem nak ci njabotam yeb ñi mu am di ay magam di ay rakam serigne cheikh tidiane serigne abdul aziz serigne babacar simansou alhaji malik njabotu seydil haj malik yeb ñu ngi jallale sunu ziyara ci jëmmam nun ñi di wa muqtafin di ñaan yalla yalna nu yalla tass ci seeni barke ñaanit sunu alaqa ak ñoom yalla bu ko dara yaq nu and ko rek sekk ko bakero fu ko yalla di yamale yalla yeex waye lepp di yiw batiniyan wa zahiriyan ñu neyu jigen ñi fi dajé nuyu goor ñi fi dajé nuyu sunu wayjuru dayre yi nga xamanteni nok ñom ba dayre bi juddok legi te mësunu leena gis ben yoon nu yokki delu gannaaw sa suné ñu ngi ci sunu wet sa suné ñu ngi and ak nun sa suné nu ngi nuy ñemelo ci yoon wi nga xamanteni bo ca amul mak mu la wetteli gungé la bo moytuul mën nga yagg wala nga yeex tabarakallah ñu nuyu leen ziyara leen feñal sunu orma ci ñoom jaaré ko nak ci jëm ji masilla tuddu legi di alhaji jibi ak kepp kuy mak te tew fi mo xam di goor ak jigen nu ngi bek lol ci sen gungé ak sen wettal di bek lol ci sen jappalé di bek lol ci sen xalat yinu dañul dinu ko jox daiman ci sunu sababu tarbiya yalna len yalla fay te yagal len ci sunu kanam ñom ñu yag jitu nu yag top sen joxe di feñalat mbekté nak tay ci sama mbokk yu bax yi nga xamanteni nok nun no andando ci bir liggey bi dore ko ci oustaz abdul aziz sall ño bokk sos dayre bi fi ci daal oustaz al hasan fi mom ken dotu ko presenté ci bir liggey bi ndax lepp luy sababu dara tabarakallah mu and ko oustaz abubakar ak asatize yi nga xamanteni ñoko sekk daiman ñu ngi ci lool ay tam sunu doomu bay bu bax bi al-haji malik si dekk bu tuba way yenn say nga nek fi da ak la nga fay nek nek saxol de fatima mom mi ma do lo wax ni lu mel non dal na ko mo wa la nek la ko fawal ci sa mbok ak wulé ma mo ma koy doxal ci na mu gëna rafet waye xolam nak ci wawal gi ne dekk ak non daima
nous déplorons nulle coordination ifidaliye coordination kaolak al hadi ibrahim afal coordination louga sunu bok ma bay coordination kies al hadi boubakar sam coordination baou Oustaz Moustapha Sissi, coordination Sangalga, Al-Hadi Daouda Diagne, coordination Kafou, Oustaz Cheikh Nyan Mey, coordination Kaoula, coordination Niaï, Sounou Makoudia Bidiaï, coordination Kébébin, coordination Saint-Louis. Coordination étrangère Yifine Kiyop, Foumeli Mauritanie, Foumeli Gambie, Adna, Lenne, Lubaobe, Italie, Ba Espagne, Nubok, Nekandof, Nyongyok, Bisbi, Nek Saba, Kinoudadé, Fête de l'Ouassou. Sunu and lu mënu ñak ni ñu ko waxa wax commission yi fekk ko dañu doore ko ci benn nek bu ndaw bu ñu démé ba ngam man yalla moy dogal du ma fonctionner ni sama mbokk yi du fonctionner bu gam mu joxe lu bari damay tej sal ba nek ci service mak ni ba sen service yegg wala bok ba mu beggani nu dor nak di tal ku ñuy nuyo ku ñuy ziara ku ñuy jëflantel mo indi section ben la won bu Dakar ñuy sakku ni ñom bu ñu ñëwé gamu tiowon dañu ko def bay delu té duñu ma tek bëpp ndax bu ñu ñëwé sama kër ñu né lén mu nga ci salon réception ba té salon réception bi 7h du matin la fi xey fi duma fi joggé loolul 20h le soir du matin ba 20h le soir ci bisu gam kon ben colère ben soppé duma tegbe wala bu may tegbe force bu gatt la ñom ñu sakku ni dañu bëgg buñu ko sekkate ba yegg ci ñu may rek dajé buñu gammo bu ci suba sa balay ñoo ñël ci seeni tekk way nu dajé xol mama xol len yéssal sunu wëlëré mo sabab dajé bi fañ ko daan défé ci salba jéki jéki mënatu la contenir ñëpp ñu ni kon nak nañu gënd ci ëttu ba ñu gënd ci ëttu ba diko fa défé ñu dem ba mu yagg ëttu ba mënatu la contenir ñëpp kenn ci sama mbokki talibé ni ma sëriñ ëtt bi xatna mudi ëmmat ñan jeen bi lu sékkal ci koskas ni ma sëriñ bi nun ëtt bi xatna te yërem nañu itam ñi ñëw mënuñu ko tant garab rek mo fi né nu bëggoon la ñaan est ce que doonu may transféré ko ci fëlé ndax fi dañu fi bokk dala dofe ay dal te ñoomit xeyna du ben jeune ci ñoom mbekté la waye nak borom pass pass lu pass passam nangu lu ne nga yaatalal ko wañiwul dara lolo indi nu sakku ñaan digal ñu mayru bu nu gammo comme sal bi xeyna bu nuy gam ba nopi du ca saasa liñ buy dindi ñu ñaan lu dinu may lu di fi daje ah
dem na tay ba nek aada ju sax waye tam di aada ju rafet waye tam di lu meunul ñak ci ñaar ñu bokk pass pass ak yene rawti na liggey sunu liggey yu tarbiya ci hadara malikiyya as-siddiqiyya lolu monu dajale fi mu nek sunu fedeli kolere nek sunu yesalat jayante nek sunu yesalat sunu njabotu ki penchu mi di penchu Seyd El Hadj Malik te ñi fi nek tay di sen sembol Cheikh Mohamed Mansour aki rakam moy sembolu mawdo ku ni bu Alhadji Malik ñewoon ma yeslu ci mom gis Serigne Mansour te yeslu wulo ci mom yak nga wax ndax moy symbolique kon nak sunu yesal jayante rek lañuy melal delu nak ndokel len ci guddi biggi rawatina bes bi rawatina xew xew fukki fan yeb nga xamanteni kenn rek kay borom mudi sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wasallam kilifa yi tamuko serigne abdul aziz bis buné wax ko wuy ci wote borom borom wote bi né dafa am atam muy célébrer mawlidun nabi waye gis ni bi muy yexé ci juma ji jataay bi dafa xawa yara mo xol gis ni yara munia ben mat bu amul ludul ben deug taamu ci at taamu ci wer taamu ci semaine taamu ci guddi diko ca wax bu sañoon kumu am nga fekk ko muni waye bisegi ci ëlëk bu mu ko dé defa ci fi ba bur sané nit dana fa joggé ngir fekké ci bis bi ba mu koy wax boba bur sané natu wa yu distance bu sori la natu wa yu distance bu sori mo indi mu natt ko waye ku doon jamono bi defe naa dana ko jéggi ndax dana ni fii ba Chine te gis naa mbokki taalibe yu bëri yu jóge ba Chine gis naa mbokki taalibe yu bëri yu jóge ba Londres gis naa mbokku taalibe yu bëri yu jóge ba France ba Allemagne ba Espagne ba États-Unis ba Afrique du Sud Afrique liko wor Afrique sowu tant tabarakallah kune yaangi itto ñew fekke ci bi ndax bi moy bu wër tuduma ñep nit ka ki doyene tuduma nit nit ka ki doyene nga tuddu yonente bi mu mat sekk li mu do tuddal ma nit nit ka ci doye dem nga tuddu yonente bi mu mat sekk li mu do walakum fi rasulillahi uswatun hasana uswatun hasana yonent bi mom lañu wax ni mom rek mom mat mat gu tax ñu mën ko jappé roy tuway nga gis ni mom mengo kilifa yi taamu ko atum ren jël symbolique gam yépp placer ko tahta shi'ar tahta hadha shi'ar wa lakum fi rasulillahi uswatun hasana جلّك ينتبه ولا المثال النبوي
المثال النبوي لي أو في بناء حضارة le modèle prophétique dans la construction d'une cité ou dans la construction d'une ville ou d'une civilisation. Yenen tibi ñu ni mom lañu tek pour mu nekkat tukki bu ñuy tukki wat ci mom ci duppe ci doxalina ci falsafa ci jangaleen ci l'école mom lañuy tek delu wat jangi delu wat tukki revisiter sa vie ses manières d'être revisiter son comportement de tous les jours revisiter l'essence de sa philosophie qui est une philosophie simplement axée sur la moralité al-falsafa al-akhlaqiyya amna ñu xamanté ni falsafa akhlaqiyya ñom ñu ngi ko rabb té ana lan lañ ko rabbé néñu bëpp doolé ku nit di sakku ba am ko doolé ja mo melal falsafa ñom ci force puissance lañu bëgg boko amé ñu ni nit kat borom ci kolo puissance manul nek kuwa ci penc mo xamanteni yalla bofo penc ma so ko inde deg rek mu new dole parce que dole yalla kenn mënu ko dekk amna ño xamanteni sen falsafa ñu ko rabatlé ci courage njamba ñom neñu borom ci ko pire nit ko jambaré lay do waaw mën na nek sax ndax njamba bu fekke ni dañu ko nat ci doole njambar gogo mënul jariñ waye bu fekke ni njambar dañu ko nat ki itte nat ko ci melo mu rafet nat ko ci xex bi ngay xex ak sa bakkan ba du teureuf parce que bakkan bu teureufé da fay muju nek gayde sibi bu terefe da fay mujjo melni fasu mam te fasu mam kenn mu ko te ngalap ko da na la jafé te bakkan dañ koy ngalap bakkan dañ koy ngalap buñu ko ngalap da fay mam te bu mamé le serigne hadi touré waxon néna ku jital sa bakkan ba mu mam dana la jité ba jité la ci jakka jo bu wona julé ndax inna an-nafs la amaratun bis-su' inna an-nafs la amaratun bis-su'